Eh Pulo, naka mu? J'espère lépp cool. Waaw boy Café Touba maa ngi si jàmm alhamdulilah. Boy Café Touba fàtt naa la wax sa café démb bii daal tabaar fa kàll del defari mel noonu neex ni trop. wër client moo gën wër kaalis boo suukar si bariwul la client yi dañuy daw del def noonu. Ah bon? Oui, mais Pulo, man nag segg café rek laay def. waaw kaw mu segg ngay def kaw mu waaye démb bii moom mun naa toog. Merci Pulo, yow borom baax nga quoi. hey man dum borom baax de su café bi nakari woon rek malal café bii dafa nakari. Che Pulo, yow na da nga compliqué quoi. Léegi baax na baal ma jërëjëf. Mais Pulo, man dama fàtte woon de. Aïda Lawbe ñëw na fi sànq di la seet. Ijam Aïda Lawbe lu may doye. Mais Pulo, man xaw ma Aïda Lawbe lu mu lay doyee de. moom daal ñëw na laaj la ma ne ko xëy seegoo. boy Café Touba Aïda Lawbe boy borom ginnaaw baag bi kooku di sol wax yi rafet yi di ginnaaw gi di des ginnaaw. Voilà Pulo, borom forme bu baax bi la. te moom mooy doog ngay dégg misi keceng. Ah Pulo yow xool nga Aïda Lawbe de. noo def ba xam ci loolu yépp. boy Café Touba yàlla na nga dee. waa yow Pulo lu ma la def ba nga may ñaanal dee. yow lan moo tax Aïda Lawbe ñëw fii woowam téléphone nga bàyyi ko mu dem. yàlla na nga dee sa maam yàlla na nga dee. sa bajjan ak sa turandoo yàlla seen biiri ndaw ñu fanaani kii ba dee. ah kon yow Aïda Lawbe moo tax nga may ñaanal nii. mais Pulo yow paa bu ñàkk fayda nga. kam laa la wax ngay wax mu naan ay kam mag ñàkk fayda yaa ngi noonu yàqal nga suma Aïda Lawbe. boy Café Touba Aïda Lawbe bàyyi wu fi numéro téléphone am wala kamoo fu mu dëkk xam naa def ma soxla rek bàyyi mu tëj mu dem seeti ko.